daleen ak jàmm mbokki internetu Les Infos TV am nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ci xibaar yi bu fekkee gan nga aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot dañuy daal di dikk ak yéen ci li nga xamante nag daal di nay fës fan yi ci réseau yi muy visite bi nga xamante ni kii di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr di porte parole yoonu murid daal di woon na koy amal foofa ca kër Youssou Ndour bile visite nag nekkoon visite boo xamante daal ak guddi la ko doon amal di visite nocturne boo xamante ni daal moom mi di porte parole bu yoonu murid daal di woon na koy amal nag gannaaw ba nga xamante ni nag mbir bi daal nay fës ci réseau yi kenn ku nekk dañ ko interprété na nga xamante ni rek noonu la ko daal di woon gisee mu nekk loo xamante ni nag ku nekk daal joxe woon na la nga xamante ni nag moo daal di cay nekk xalaatam am na sax ñoo xamante ni jàpp nañu ne kii di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr daal dafa demoon ca kii di Youssou Ndour ngir daal di koy félicité ci ndam li nga xamante ni wala sax ci nomination bu bees bi nga xamante ni rek daat nañ ko koy amal moom mi di Youssou Ndour ñu daal di koy nommé vice-président de la Confédération internationale des sociétés d'auteurs et compositeurs nga xamante ni moo di CISAC moom lañ ko daal di nommé moom mi di Youssou Ndour ci 2026 bile li leen nag ñu bari jàpp ne nag moom mi di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr daal dafa demoon pour daal di félicité ji ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour li leen nag nekk xibaar boo xamante ni dara wéeru ci moom mii di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr li lee daal yóbbu ko woon ca ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour ak famille bu Ndour moom daal la mu jàpp wala sax la nga xamante ni daal moo ko yëkkati woon mooy mbirum jaal boo xamante ni daal moom la doon amal ci famille wu waa kër Elimane Ndour mi nga xamante nag moo daal di woon génn àdduna moom mii di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr en tant que porte-parole bu yoonu murit nag moom ci lii la demoon daal ngir daal di seeti famille wu Ndour ngir daal di leen di jaale massawu leen seen waajur bi nga xamante nag moo daal di génn àdduna di Elimane Ndour génn àdduna ca fan yële ñu daal di weesu moom mi la nag daa leen door a dem di leen jaale ji ngir daal di leen di massawu ci lu ni mel. kako daal di xam ne nag mooy daal di Seneweb moo daal di fësal bi lépp information kon daal mu mel ni li nga xamante doon na circuler fan yi ci réseau yi kenn ku nekk doon wax naan kii di Serigne Bassirou Abdoul Khadr waru woon a seeti Youssou Ndour ndax ñoom ñaar ñi le bokkuñu ay gëm-gëm ndax kii day defar kii day yàq comme ni ko xamante rek noonu lañ koy daal di waxee souvent ci taxawaay bi nga xamante ni kii di Youssou Ndour daal dina koy am waaye itam Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr di porte parole bu yoonu murit daal di woon dem seeti ko waraloon nag interprétation yi bari woon na lool waaye nag lii daal nañu jàpp ne mooy la nga xamante ni daal mooy yitteeloon Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr bi nga xamante ni mooy kàddug yoonu murit moom daal dafa demoon seeti Youssou Ndour ndax jaale ko ak famem ci seen waajur bi nga xamante daal nay génn àdduna muy Elimane Ndour mi nga xamante ne daal nay faatu moom mi la demoon daal di leen jaale ji massawu leen waaye itam ñaanal leen ci lu ni mel dañuy daal di demaat ci beneen xibaar boo xamante ni itam niki démb ba tey mu ngi daal di fës itam ci li nga xamante ni nag moo di réseaux sociaux yi soxal li nga xamante nag moo di li nga xamante ni nag moo di mbirum kii di Ndiapou Sow di ab danseur bu Wally Seck moom mi nga xamante nag jamono ji daal mu ngi ci loxo yoon lu toll ci juróomi nit duñu daal di teg loxo brigade de recherche bu Kër Massar moo ko daal di def ci juróomi nit yi la daal nemmeeku nañ ci ku ci mel ni Ndiapou Sow di fecc katu kii di Wally Blago Seck waaye itam lutteur bii di Liss Ndiago ak Déranger muy ñaari mbër yoo xamante ni teg nañ leen loxo ci lu ni mel ñoom nag motif ba enquêteurs yi daal ñu ngay wëy ci réseau présumé ba ngir ab trafic de cocaïne daal jamono ji ak cus ak méthamphétamine lañ leen daal di jàpp ne ñi daal dañ ko doon utiliser ci anam bi nga xamante daal doon nañ leen teg loxo wala sax bokk nañu ci ñi nga xamante daal doon nañ jëfandikoo lu ni mel waral nag ñu daal di leen teg loxo bu ñu sukkandikoo ci Seneweb kii di Ndiapou Sow ak Liss Ndiago nag ñoom daal nañuy nangu que ne ñoom ñi daal ay consommateur lañu yu drogue waaye itam nekkuñu benn yoon ñi nga xamante ni ñoo koy trafiquant yi maanaam duñu trafiquant duñu dealer waaye nag dañ doon utiliser li nga xamante ni moo di drogue bi doon nañ ko consommer daal ñoom ñi daal lañ mën a jàpp ñoom ay consommateur lañ waaye nekkuñu ñoo xamante ni daal dañu koy daal di trafiquer waaye itam di ko utiliser nekk itam ay dealer ñoom daal jàpp nañ ne lu ni mel ñoom daal du ñoom waaye daal dañ ko doon utiliser maanaam dañ ko doon consommer waaye nag jaayuñu ko trafiqué wuñu ko di ko def fenn nekkuñu itam ay dealer
loolu la ñu daal di xamal li nga xam moo di enquêteurs yi benn présumé fournisseur ki nga xam ne jàpp nañ na présumé fournisseur la di Siraba Diagne Alliance Site moom mi nag xam daal nañ koy cité ci lu ni mel comme fournisseur li nga xam moo di réseau moom mi daal di woon nañ koy libéré récemment ci grâce présidentielle bi nga xam doon nañ ko amal ci lañ ko libéré woon ba tey lu ni mel nag ay mën nañ ne 5 mises en cause jamono ji moom lañ leen daal di amal moom lañ daal di fas yéene présenté nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko ni ki altine bi ñu daal di dëkkmal enquête yi nag dafay wéy di continuer waaye itam di ko remonter au grand fournisseur le parquet de Pikine Guédiawaye moom daal dinay ubbi li nga xamante ni moo di ab information judiciaire jamono jile kon daal la ñu mën a jàpp mooy ñilee nga xamante ni daal nañ leen teg loxo daañu leen présenter procureur Saliou Dicko ni ki altine bi ñu daal di dëkkmal kon daal ba tey mbir mi daal nañu jàpp ne yoon mu ngi ciy wéy di def la nga xamante moom la ci war a def waaye itam enquête bi dafay nekk en cours ba tey ñu ngi wéy di amal ay enquête waaye itam di xool naka la ñuy def daal ba liggéey ci dossier bi liggéey bu mucc ayib kon daal la ñu mën a jàpp jamono ji la mooy kii di Ndiapp Sow ak Liss Ndiago moom mi ba ci déranger ñoom ñett ñi daal jamono ji ñu ngi ci loxoy yoon waaye itam kii di Liss Ndiago ak Ndiapp Sow moom nag la ñu daal di xamle mooy ay consommateur la ñu woon waaye nekkuñu woon ay trafiquant wala ay dealer maanaam consommateur de drogue moom la ñu woon waaye nekkuñu ay trafiquant wala ay dealer kon ñoom daal la ñu jàpp ne mbir mi ñoom laale nañ ci kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm amoon mbégte ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Les Infos TV di wax ne bu fekkee gan nga chaîne bi abonneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot daañu dikkaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf